أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. يا للدار الأرحم، yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari lool, di leen siyaara. man Mor Binta Mbuub di laaj seen jàmm yaram, di leen ñaanal yàlla, di sàkku ci yéen ñaan di sàkku ci yéen ñaan. yal na yàlla defal nu jàmm, defal nu sutura, faj aajo yi saayir ak baatin. kon ñi ngi bàyyee woon ci lan nuumina atta nuuta misla ma utiya rasulullah, du nu gëm mukk. te bii bind mooy sëcceem ci sootu lanaam, mbete ñu joxe nu lu mel ni la ñu jox yonent yàlla yi. ma waxoon ne nag diggante laahi ji ak allahu ji, ñaari tur yàlla yooyu di ismul jalaala, fii dong la tegaloo ci alquran. ñu ni lépp lu fi waay ñaan suñu borom tabaraka wa taala dina ko nangu, ndax sootu lanaam ñaan la goo xam ni day saar la woo xam ne day faj aajo saayir ak baatin. saar la woo xam ni juróom-ñaar fukki junni malaayika ñoo ko indi, ñu bind ko ci guddi. xam nga Walid ibnu Muqira moo ni bu fekkoon ni Muhammad dañu fi yónnee daal, kon Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kon risaala gi man maa ko gën a yeeyoo. loolu la waxoon moom Walid ibnu Muqira. loolu la wax. yàlla tontu ko nag ni man maa xam fa may def li nga xam ne mooy sama risaala. boo di jàng la naam nag ba si foofu, ñaan gi nga xam ni bëgg nañu nga ñaan ko fi boo ko mënee, mooy ñaan gi. ñaan gu am solo la, ku ko man rek. allahumma manil la si istajaaraka falam tujirhu, wa manil la si saalaka falam tuutihi, wa manil la si istaana bika falam tuinhu, wa manil la si tawakkala alayka falam takif'u, yaa xawsaahu bika astaxiisu axisni, yaa muxiisu waadini idaayatan min indika, waqdi awaa'ijana wasfi mardana, waqdi duyuunana. waqdi duyuunana waxfir lana wali abaa'ina wali ummahaatina baqi alqur'ani alazim wa rasulil karim birahmatika ya arhamar rahimin. te ñaan gi mooy, yow yàlla, amul kenn koo xam ni dina la woote wuyu woo ko. amul kenn kuy sàkku ci yow ndimbal te dimbali woo ko. amul kenn ku lay laaj ci joxoo ko. amul kenn kuy sàkku ci yow ndimbal te dimbali woo ko. amul kenn kuy wàkkilu ci yow te doyloo ko sëkk. yow xettali waa kon bi, maa ngi xettali ma yow aji xettali ji. gindi ma gindi goo xam ne ngi tukkee fi yow. fajal suñuy aajo, saafaral suñuy feebar, fayal suñuy bor, jéggal suñuy baay, jéggal suñuy yaay, ci ak Qur'an al asim wa rasulil karim ak yonent bu tedd bi, birahmatika ci sa yërmande yaa arhamar rahimin. sooga nag ni allahu alamu ay suy jellu risalati. kon daal boo jàngee ñaan gi ba ci
allahu alamu ay si yàllu risalati ata nuta misla ma ati rasulullah nga jàng ñaan gi soo continuer kon bur yàlla ne sa yusufu xal sa naa jot la si ñi nga xam ni ajjëre moo tooñ nañu bàkkaaru nañu saxaaruñ toroxte indalaay fa yàlla waasaama mbugal sa din waa ji tar bi maakaan li nekkoon yam kuróona di ko fexe seen pexe mu bon bi wa man yuridi kum nama laaw yàlla ku yàlla nama nee na gindi yahdihi dana ko gindi yasra sadro dana ubbi dënnam lil islam jëmal ci lislaam waaw yasra sadro lil islam waaw képp ku yàlla na muy gindi rek day ubbi dënnam ci lislaam sànni ci xolam leer ga daj ko kap céer nangu kama war a defi addis nim rota ci addis wa man yurid kum namm laahu yàlla an yu di law mu réeral ko yéej al day def sadrahu dënnam day xat muy aji xat nga xam ni arajan di aji xat di aji tiis mu am problème lool ka an na maaye saadu mel ni dañ koy yéegloo fi samaayi ci asamaan képp koo xam lu lislaam santaane def ko noonu ngay am problème mel ni ku ñuy yéegloo ci asamaan ni sab dënn ci xate wala lu lislaam di tere te fasoo ko yéene bàyyi noonu nga ci amee problème ci ñàkk koo mën a ba yéejal dana def allahu yàlla rijji sa mbugal nee na àlla la si ñi nga xam laa yoomi noonu du ñu gëm waasa la si anta alayya mooy yow Muhammad lii nga nekk nag siraatu rabbika mooy si yoonu borom mustaqiman wu daay ji jub xocc yàlla nañ ci yàlla saxal waaw xat fasal naa teqale nanu al ayaati kawte fi li qawmin ñil nit ñi nga xam ne sàkkaroona daañu waaru waaw ñooñu daal la kawte fi déggande moo taxit lahum ñeel na leen daaru salaami këru jàmm ga muy mucc ga muy àjjana yàlla nañ ci yàlla boole inda rabbim fi suñu borom woo moom yàlla ak kër googa waliyuhum mooy seen kilifa mooy seen méngoo bi ma kaanu ci li nga xam ni nekkoon nañu bi ma kaanu ci li nga xam ni nekkoon nañu ñoom yaamaloon na di ko jëf yàlla nañ ci yàlla mboole ca nangul bur yàlla na yow ma naxsurum fàttali ko bis ba nga xam ne daan leen fang jamian mboole seen yàlla ni yaa masaral jinn yéen mboolem jinne yi wal insi ak nit ñi yaa masaral jinni xadis tak sartum sàkku ngeen a baril lu ngeen réeral minal insi ci nit ñi ci seenug bewloo waxaala wax na awliyaahum seeni way méngoo la si naataawum ñi leen toppoon ci nit ñi rabbana yow sunu borom istamtaa xeewloona jariñoona baadu naa leen sunu bi waadin ci lenn maanaam nit ñi ñi ngi jariñoo jinne yi di leen rafetal ay moy di leen faggul ay alal ca tabarakallahu yu haram dégg nga di leen yombalal ay bànneex waaw nun nag ñoom nag nuy jariñoo ci ñun ñu nuy topp waaw jinne yi daal di nu yombalal ay bànneex loolu lañ leen di sant ñoom it ñu nuy topp rek génne leen siraatu mustaqim wa balax naa jot nanu ajala naa sunu dig ba la si bi xam ajal te gàppaloon nga ko la naa ñeel mu yomal xiyaam yal nañ ci yàlla musal xaala wax na taala lawum ñeel leen ala lisaani malaikati ci làmmiñu malaaka yi
yàlla ni ginnaaw yéen nit ak jinne noonu ngeen ànde woon di ragalante ginnaaw maswaakum seen tàppuwaay seen saxuwaay na maswaakum seen tàppuwaay daal mooy safara waaw xaalidiina mbir mu ngeen di way béel fiyaa ci moom ila masha lu la soob yàlla rek muy génn ga ñuy génn dem naa ni ca ndox mu tàng ma dellu siwaat yàlla nañ ci yàlla musal waaw ila masha allah ndara li nga xam ne rek soob na yàlla kama xaala taala naka yàlla waxe ni ina marjaam naka seen delluwaay la ilal jahim jëm na safara wa an ibn abbas annahu fi man alima allahu ñi yàlla xam ne annahum naka ñoom yu'minuna daañu gëm waaw ci ñooñu la waaye yéefar piir ku ma sa gëm yàlla moom du génn mukk moom safara kon ila masha allahu jooju ñi xam ay jullit lañu yu tilim danga koy dégg ni jamono boo xamee ne seen pen jeex na rek ñu génn inna rabbaka naka sa borom hakiimun aji xarañ la ci jëfam alimun xamaa kon la wa kazalika naka noona yàlla neen waaw maanaam kama matana usaatul insi wal jinni baadum bi baadin naka nu xewelee maanaam mooykati nit ñi ak jinne yi ñuy toppante ci ragalante ginnaaw jinne di leen di def loolu naqari yàlla ñoomit ñu leen di defal ay moyen ci luy jàppandal seen àdduna nu walli daanu méngale baada saalimina lenn ci waytooñu mbaada lenn noonu lañ leen di boole bi maakaanoon li nekkoon yegg si boona di ko fàggu ci ay moy yàlla ni yaa masaral jinni yéen mboolem jinne yi wal yéen si ak nit ñi alam yaatikum ndax dikkewu leen woon rusul na ay ndaw min kum yu tukkee ci yéen bokk ci yéen ci seen askan di wax ngeen di dégg waaw yàqusoo na ñuy nettali aleykum ci yéen ayaati samay aaya wa yansurunakum ñu leen xuppe liqaa yawmikum dajeek seen bis bi asa bi xaalo ñu ne akay sahid naa seede nañu ala anfusina ci sunu bopp ni loolu kay am na de am na ay yonent yoo xam ne dañ leen a xam nu xam leen ñu bokk ci suñuy askan ñun daan waar waaye kon nu lànk ba safara yooyu nu tey waaw moo tax wax seydoo ñu seede ala anfusihim seen bopp andoom naka ñoom kaano nekk nañ kaafirin dooy weddi saalika loolu yàlla nee na li ko waral ànduy mbir tey mbir lam yàkkun nekkul mukk moom yàlla rabb ko sa borom moo lekkal xuraa di alak ay dëkk bi sulmin ci tooñ waaw lu wàcc ñuñ dëkk ba xaafiroon di way sàggan nga xam ne kenn yónneewu leen kenn ñu yónneewul rek yàlla du leen wax lenn bu ëllëgee aw layam du tegu seen kaw waaye ñi mu yónnee nag ay yonent ñu lànk nag ñooñ la yàlla alak wala kullin ñeel na képp nag ci jëfkat yi ñi nangu ak ñi bañ dara jaatun ay darajay pay yu wuute mi ma amiloo ci la ñu jëfoon wa ma rabbuka de sa boroom bi xaafil ndaji sàggan amaa yamaloo na ci li ñuy jëf wa ma rabbuka bi xaafilin amaa yaamaloon yàlla sàgganul de lu waay def xam na ko wa rabbuka sa boroom alxani mooy aji géejal ja wàllu bindeefam yi buñ ko jaamul du ko wàññi dara waaye nag su rahmatin borom yërmande la moom yàlla yàlla nañ ci yërëm ba mu doy in yasa bu ko sooboon yusibkum mu jële leen fii yéen ñi def li nga xam ne da koo naqari rawat yéen waa Màkka wa taxlifu mu wutal min baadikum seen ginnaaw maa yashaa'u lu ko soob kamaan saakum naka mu leen sose woon min surriyati qawmin ci sëti ay nit ñoo xam aaxari na ñeneen lañu waaye nag soobu ko mu des leen fi mu yërmande rek ku am sens tuub ku amul sens boo du tuubul it jur ku dugg ci lislaam innama tu'aduna naka lañ leen di dël
ci ëllëg di leen ko tëkkoo ci mbugal laatin wala ji dëkk la du jaas mukk antum yéen wa ma antum déet yéen bi moo gisi na ngeen di raw yàlla subhanahu wa taala xul waxal yaa xam yi sum imaloo jëf leen ala makaanatikum ci seen mbir jëf leen ci li ngeen nekk rek inni naka man amilun aji jëf laa sama mbir li ma yàlla sant boo lëggee kenn ku nekk nag jël say pay fa sawfa ta'lamuuna xat san ngeen a xam man kan takkoon lay nekk loo ñeen ko aqibatu daari mujj kër gu ñu sant ga ca daaru àlaxira xanaa nun ñi nga xam nangul nañu yàlla innoo naka mu luy mbir tey mbir daal laa yaflihu du texe mukk saalimoon way tooñi ci muy yéefari wa jaaloo ñu def ñoom yéefari lillaahi ñeel yàlla mi ma saraa ci li mu bind mina arsi ci mbay wala naa meek juri kër nasiban ab cër am na loo xam ne dañ ne lii yàllaa ko moom waaw nasiban ab cër boo xam ni yàllaa ko daañ ko jox gan daañ ko jox miskin am na ñoo xam nag loo xam ne ci mbay meeg juri kër yi dañu koy jox rek seen xërëm yi ak ñu yor xërëm yi fa xaaloo ñu ne haasa lii lillaahi ñeel na yàlla wala loolu rek waasa lii li surakaay naa ñeel na suñu way bokkaale yi lii yàllaa ko moom lii suñu way bokkaale yi xërëm yi xoola lool fa maa kaanu li surakaay na fa kaanu nekkoon nañu waasa li surakaay na isa saqata bu rotee fi nasibillahi ci wàllu yàlla sa yoon dara min nasibiha ci cëri xërëm bi bu ñuy séddale daal li yàllaa ko moom li xërëm bi wàllu yàlla bu rotee ci cëru xërëm bi ñu daal di koy jël yàlla doyewu ko dara waaye ñu bu wàllu yàlla rotee ci cëru xërëm bi ñu daal di ko cay bàyyi bu fekkee ne wàllu xërëm bi ron na ci wàllu yàlla ñu daal di koy jël waxaala wax na inna allaha naka bur yàlla waxaalu ñu inna allaha naka bur yàlla xan yu aji doyal la ku géja anasa ci lii yàlla doyewul lii dara ginnaaw nag wàllu yàlla yu ron na ci xiram bi nañ ko ca bàyyi te loolu mooy façon jibar yi li nga xam ni rek moom la ñuy def di sédd li nga xam mooy xiram yi ci li yàlla moom kama xaala taala naka yàlla waxee ne fa ma kaana lépp loo xam nekk na li surakaa ina li surakaa yi ñeel seen way bokkaale cib cëram ñu daal ko cay bàyyi dégg nga inna allaha naka bu dee xaniyun aji wooma la li asa ñeel li kama xaala taala fa ma kaana li surakaihim fa lu nekk ñeel xër seen xërëm fa laa yesul du jot nee na illallahi ci yàlla falaa yasil du joti mukk illallahi ci yàlla waaw wa ma kaana li surakaihim falaa yasilu illallah wa ma kaana lépp loo xam lillahi ñeel na yàlla foo yasul dana jot illa surakaihim seen way bokkaale saa ñaano maa yaxkumuna li ñu àtte wa kasaalika naka noonu say na rafetal na li kasir lu bari min na sura musikiri ci yéefari bokkaalekat yàlla xat laaw laa dim rey seeni doom ci suul ko rek jur ko muy jigéen rek nga suul wala nga bàyyi ba mu xàmmee nga suul waaw loolu nag nañu bàyyi xel ñi nga xam ne tam dañuy rey seen butiti njurikaay di planning ngir ñàkk a jur te dara sababu ko waaw lu ko rafetal suraka seen way bokkaale muy xërëm yi yàlla na ci yàlla musal su ko defee loolee dafa mat a bàyyi xel mat a ragal liir doohum ngir ñu alag leen wal yel bisu ak ngir ñu jaxase alim ci ñoom diinoom seen diine te ñu koy def ñépp nee na ñu njur mi daa fatte te doo leen mën a dundal yàlla ne waxu ñu dëgg waaw wax na ci sóoratu lisra yi ak sóoratu anaam bii nu nekk man yàlla subhanahu wa taala maa leen di tere ngeen di rey seeni doom ngir ñàkk ndax man yàlla moo leen di wërsëgal ak yéen waaw
walaw shaa Allah bu sooban yàlla maa faaloo duñu ko def fa sarum bàyyi leen wa maa yaftaruuna ak la ñuy dóor waxaaloo ñu ne asi li anaamun ay juri kër lañ yoo xam ne waarsun ak mbay moo xam ijrun lu xaraam la laa yatamuhaa du ko lelloo du ko lekk illaa man nasaa lu kanu soob rekk min xadmatil awsaan ci ñi liggéeyal xërëm yi ñooñ la dagan bi saamim seenu tudd waaye du yàlla araamal lu ko de waana amoon ak juri kër yoo xam ne ba tey orimat araamal nañu suhuruha seeni ginnaaw fala turkabu kenn du ko war lu mel ni gileem yi ñu jàngoon ci sa maayidaat dañ koy bàyyi rek mu dox fu mu toogit kenn du ko dàq waana amoon ak juri kër yoo xam ne laa yaskoon duñu tudd ismallahi turu yàlla alaya ci moom boo koy reen doo tudd turu yàlla turu xërëm ngay tudd waaw gis nga loolu lépp lu ñu rendeewul yàlla rek loola araam na julli du ko lekk iftiraan ci duural alay ci yàlla say ji sim xal sax na leen fay bi maakaan lañ ne ko yafturoon di ko dóor waxaaloo ñu wax ni ba tey maa fi butooni asil anaam li nekk ci biir juri kër yii muy gileem yooyu ñu jàngoon ci maayidaat xaalisatun lu sell lu dagan la li sukóori ñaan ñeel suñuy góor waa mu aramun waaye nag li mu ëmb daal lu ñu araamal la ala suwajinaa ci suñuy soxna way yàkku ndem nekk na maytatan médd foofu ñoom bu fekkee médd la nag foofu ñoom fii surakaaw ñooy bokkaale say ji si im xat sa ne na fay moom yàlla wasoom seenu melal saalika loolu soo na ko ak mun aji xarañ la moom yàlla alimun ko xam la bur yàlla ne xat xasirab bir na ni perte na la si ñee xam ni xataloo rey nañu nee na awlaadoom seeni doom bir wax di ci suul ko jur ko ne suul safaan ci ngirug ndof bi xeer yelmin ci loolu xam waara moo ñu araamal maara saxum lu mu leen wërsëgal laaw yàlla waaw maara saxum wallaahu iftiraara ngirug dóora àlalaay ci yàlla xaddaloo réer na ñoo maakaanoon nekk ñu muxta diina di way gindiku wala si mooy kan ansaakum moo leen sos moo leen bind ansa sos na janaatin ay tool yoo xam ni maaro saatin yuy law la wa xayru maaro saatin ak tool yoo xam ne yu dul law la yàlla def ko mu taxaw rek am peer ak yoo xam day law wa nax la ak i tàndarma wa sara ak mbay muxtalim yu wute ak loxo meññetam te mel na ndox a ko ñoral de wa saytoona ak saytoon mool olive wa romaan ak granat mutashabihan yu nuroo waaw wa xayra mutashabihan ak yu nuroowul yàlla ni ku loo lekk leen min samari ci meññet mi isa asmara ndem meññ na waaw balaa ñor waatu àq wata ngeen joxe àqam xabla isaati la jëkk nag am ngóobam waatu àqahu ngeen joxe li nga xam ni mooy àqam yow ma saat yi bisub ngóob ba mooy asakay mbay la ca gën mooy loola mag ñi noonu lañ daan def bokkoon na ci seen sell sax bu ñuy faq mbool balaa nga xam ni rek tabaarakallaahu nangu nañu xal nu ñam mbool mi dañ naa indi leen ko ci ba ci kër gi daa di wàññi fukki gub génne benn ba teg fee pour ni asaka ndax bëgguñoo lekk lenn loo xam ni génne wuñ ko asaka ndax waxu yàlla ji wala tusrifu bu leen yàq nag di joxe lépp maanaam dara du des seen njaboot génne leen li leen yàlla sant innoo naka moom luy mbir laa yuhibbu bëgg almusrifina way yàq ñi way jégg ñi dayo waaw yàlla daari a xam asa bayaanu linaas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin sadaqa allahu al asim wa balaxa rasuluhu nabi mustafa al karim